asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu leen di nuyu ñu seetaan Salam TV fu waay mën a nekkee ci biir réew mi ak biti réew ñu ngi lay nuyu di la ziara di leen ñaanal jàmm ak salaam di nuyu kilifa diine yi fu waay mën a nekkee ñu ngi lay jaajëfal di nuyu ñu nekk ci hôpitaux yi di leen ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala may leen wér gu yaram naka noonu tam ñi nga xamante ne caabi feet na leen gannaaw suñu borom teggil leen coono googule ba ñu mën a delluwaati si seeni njaboot mbokk yi dañuy ñëw rek ak yéen ci actualité de la semaine xam ngeen ne coow li bëri woon trop ci semaine bi ñu génn ñu jógee ca la xewoon ca Pikine Rue 10 ak Ouakam ak Diamaguène ci ab ñaawteef ak bakkan mu juróon coow lool laataa yi génn loolu mu am leneen lu xew fale ca dëkk bu sell ba di Tivaouane ca hôpital Mame Abdoul Aziz ba fukki bébé ak benn ñàkk ci seen bakkan ñu ngi jaale njaboot googule di leen masaw di leen ñaanal xolu muñ yàlla na leen yàlla defal li gën ndax yàlla lépp lu mu def rek xalaa kuli xal càmm da ko war a nangu bu baax a baax balaa ñuy dem dañuy ndokkale yaay yëpp di wax rek bonne fête à tous nos mamans particulièrement maman di ko ñaanal yàlla yërëm ko fu mu tëdd ak mboolem yaay yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu di wax yaay yi fi des ci kaw suuf yàlla bàyyi leen fii ba seen i njaboot bégal leen di wax ndaw ñi di leen bégal waajur yi di leen taxaw waajur yi di leen toppatoo waajur yi ndax kat waajur lépp loo ko defal mënoo tax mukk nga fay ko ca la nga xamante loolu la def ci yow kon bonne fête à tous nos mamans. kon mbokk yi boo ko defee rek dañu ñëw rek ci la nga xamante ne moom moo xewoon fële ca Tivaouane mu nekk li ñuy jooy boobu ba léegi te noppeeguñu ndax xam ngeen ne fukki liir ak benn fu ñu xëyee génne àdduna loolu naqar ak tiis dëgg la ba tax sax njiitu réew mi daal di décréter ñetti fanu dëj ci biir réew mi loolu rek day wone tolluwaay bi ak métit bi nga xamante ne askanu Sénégal ñu ngi ko doon yëkk ci mbir loolu. waaye nag bi mu xewee mbokk yi askanu Sénégal yëpp a jóg d'abord li njëkk a def réaction dañoo commencé woon joxoñ baaraam autorités yi rawat na nag autorité bi saytu woon li jëm ci wàllu wér gu yaram ndax xam ngeen ne mbir ma ci hôpital la xewe te laata loolu di am gis nañ am na feneen ndax amoon na fii ca Linguère ba ñeenti tu tànk génnoon fa àdduna amoon na encore leneen ca Louga kon xel yëpp dañuy dem rek ci wàllu kaaraange waaye tam xel yi dañuy dem ci wàllu jumtuwaay ba tax na ñu bëri en commençant par ñun ñi gisoon nañ ne ministre bi yor wàllu santé dafa war a démissionner bëri woon na ñu bëri ñi nga xamante à travers les réseaux sociaux ñu ngi ko doon réclamer donc di wax naan Abdoulaye Diouf Sarr dafa war a démissionner mais mu mel nii gis nañ ne Abdoulaye Diouf Sarr occasion bu ma amoon ci laaj yu bëri yi mu laaj ci ministère am bi taxu ko woon mukk mu démissionné ndax gis nañ li fi xewoon di coronavirus am doxalin bu bëri loo xamante ne askan wi ànduñu woon ak moom ci nu mu doon doxale ak ay yeneen mbir ba ci grève yi nga xamante ne ñoom ñooy personnel de la santé ñu gis ne jooytu bu bëri woon na ñu jàpp ne kon dafa essuyer bien avant li xew tey di xew beneen scandale taxoon mu waroon a démissionné bokk na ci le scandalu faux Ahmadou Samba ko xamante ne faux médecin la faux docteur la woon nekkoon ci biir wàllu Covid bi di def ay test doon def ay opération di def ay yu bëri yoo xamante ne docteur yaa ngi koy def moom mu am cabinet moom Ahmadou Samba moomele ñu gis ne kon avant tout d'abord gisoon nañ ay photo yoo xamante ne Ahmadou Samba da doon affiché wu ak ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr ci ay ndaje waaye tam ci ay béréb kon ñu bëri wax ne kon moom jege ñaaleem la woon est-ce que daal toll noonu bu amee ci réew ci wàllu wér-gu-yaram li mu waroon njëkk a def moom mooy mu démissionné waaye démissionné ci loolu dañoo dem nëppal affaire boobu ba fii ñu tollu tey amul kenn ku la wax ci sénégalais yi problème faux docteur Amadou Samba fan la mujj kenn mënu la ko wax kon mu mel ni scandale yi nga xamante ne dañ ko gis ci wàllu wér-gu-yaram ci Sénégal bëri na waaye Abdoulaye Diouf Sarr toog jàpp njàmburam mel ni dara xewul
ba liy xewee nag ci Tiwaawoon daanaka Sénégal gépp ñoo jóg wax ji doon benn mooy Abdoulaye Diouf Sarr dafa war a démissionner Abdoulaye Diouf Sarr dafa war a dem waaye loolu taxut mu dem mu bàyyee ko fa mu nekkoon ca bitim réew ñëw Tiwaawoon njiitu réew bi nekkoon ca Malabo daal di def décret ngir dàq ko waaw ndax comme sénégalais amul culture démissionné da doon xaar ñu dàq ko te loolu waroon na mën a ñàkk ndax waroon na am grandeur ak fulla ak fayda démissionné da doon xaar ñu ne ko acca ci biti kon Abdoulaye Diouf Sarr dañ koo dàq ci ministère bi nga xamante moom la yore woon ndax lan dafa laaj te ñun gis nañ sax président dafa bàyyi ba jamono yoo nga xamante ne xëy na benn moment la pour mu mën a def lu mel noonu waaye waroon na mën a dàq ki nga xamante ne mooy ministre Abdoulaye Diouf Sarr ndax secteur bu mu yoroon doxul secteur bi lépp jaxasoo donc ci loolu la njiitu réew mi Macky Sall daal di koy dàq par décret bi nga xamante ne xaatim na ko présidence publier ko ñu gis ne kii nga xamante ne moom moo ko remplacé di directrice de la santé di docteur Marie Khemesse Ngom Marie Khemesse mi nga xamante ne aussi ñu bëri miin nañ ko ci coronavirus bi da ngeen doon gis muy def loolu ñuy def par jour di joxe ay cas de Covid 19 ci la ñu bëri découvrir kii mooy Marie Khemesse Ngom Marie Khemesse Ngom moomu ñu koy wax bienvenue ci milieu bi nga xamante ne xam na ko waaye nag mu bëri li koy xaar ci milieu boobule yaakaar naa ne du milieu buñ koy jàngal waaye tam ci jafe-jafe yi xew Sénégal dara umpu ko ci wàllu wér-gu-yaram ndax nag ci la nekk ba tey waaye tam dañoo jël lépp teg ko ci loxo kon moom Marie Khemesse xam na li koy xaar ngir mu relever waat système de santé du Sénégal donc ñu ngi koy xaar mu dajale njaboot bi ñu ngi koy xaar mu fexe déglu njaboot bi ñu ngi koy xaar mu fexe ba relever nag plateau médical bu Sénégal te loolu jot naa ne bu dégloo ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci milieu bi déglu syndicalistes yi ñu waxtaan yaakaar naa ne dina yomb ci moom lool ngir mu mën a liggéey ngir njëriñu Sénégal waaye loolu bu nekkul bu mënul am dégluwul mu tànqamlu def nag ki fi nekkoon la ma doon def bu boobaa itam Sénégalais yi la amel affaire bu boobaa aussi dañuy jàmmaarloo waat ak moom jàkkaarloo ak moom pointe ko doigt xam ne moom itam échec la comme ki mu remplacé donc kon lii ñu bëgg a wax mooy Sénégal ñun ñoo ko bokk suñu yéene ak suñu yittee mooy Sénégal avancé waaye nag suñu amee ay autorités yoo xamante ne ñoom ay def yàngal ay napp-nappal la ñu am nanguwuñu yóbbu Sénégal ca kanam bu boobaa nag dañuy xam ne kon ñun ñëpp ñoo essuyer ndax ñun ñoo leen fi teg bu ñu defee lu jaarul yoon dañu war a dénoncer li ñu def ne jaarul yoon bu ñu defee li jaar yoon dañuy xam ne loolu seen cër la seen wareef la ndax ñoom ñoo sàkku na leen jox ñu doxal kon mu nekk loo xamante ni Sénégal yëpp ñooy xaar ki nga xamante ne mooy docteur Marie Khemesse Ngom ngir ñiy jooy ci hôpitaux yi hôpital boo dem moo gën a feebar malade ya jafe-jafe yi bëri nañ ci hôpitaux yi dëkk yu bëri ñu ngi bëgg ay poste de santé dëkk yu bëri ñu ngi bëgg ay bërëb fajukaay foo dem ci yeneen dëkk Dakar ni ay charrette la ñuy jël ngir dem accoucher ay charrette la ñuy dem jël guddi gi pour yóbbu ay cas yoo xamante ne ay cas grave la donc loolu lépp war na nekk loo xamante ne war nañ ko mën a améliorer war nañ ko gën a xoolaat ba santé Sénégal doomu Sénégal bi feebar war a mën a faju ci jàmm te ñu gën a assainir milieu bi ndax nag ñu ngi ci coow ay wàllu négligence wala boog ay problème dàkk yag lu ni mel waaye nag dañoo jot ne ci wàllu recrutement yi ci wàllu nit ñi jël dugal leen ci milieu de santé ñooñu leen war a gën a xoolaat di jéem a def les personnes qu'il faut à la place qu'il faut loolu la ñuy ñaan ki nga xamante ne mooy docteur Marie Khemesse mu taxaw ci lu mel noonu xam ne bu lépp jaaree yoon mu def li mu war a def Sénégal moo koy amee njukkal waaye nag bu essuyer tam Sénégal yi ñëpp dañu taxaw xamal ko ne yow dangaa def rek comme ni nga xamante ne kooku moo fi nekkoon Abdoulaye Diouf Sarr di ngaa topp ci ay tànk